lul ma wax la mbooti laylatul xadar nga fàtte guddi yëwe yoon fàtte jabar guddi keroog la yàlla wàcce alxuraan mboot yaa waral nuy woor ci weeru ramadaan mooy laylatul xadar ci weeru koor la moom la ma Seex Fallu waxoon te mbër la moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk ginnaaw guddi gàmm ba jant fenk durus la daa fanaane gaa yey zikkar xasiida yey déggoo ba muy julli fajar na ngeen ko dolle fonk weeru koor wa ndax yàlla jéggal nu bisub tàngoor wa way wuute yaa ngay soowaloo ca bis ba ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba way wuute yaa ngay soowaloo ca bis ba ngir dara jaam jaa tax ñu lëm baatin ba yàlla ne xayrun min alfi shahrin moo gën junni weer loolu doy na bayre yàlla ne xayrun min alfi shahri moo gën junni weer loolu doy na bayre bur yàlla ne tanazzalul malaayika wa ruuhu fiha gi guddi am baraka malaaka yépp ay wàcc ak jibriilu fanaan si àdduna dinaaw ca mbéelu guddi keroog jibriilu tudd taahiru ñu soppi mikaa'ilu naa ko zaakiru ñu jàpp israafiilu tudde raakiw yàlla ne asraa'ilu des fi saamiw ngir su ñëwoon suuf ruu yi dal di faatu moo tax ba mooy des asamaaw ndaw yaatu buur yàlla jox na leen juróomi paresol ñu andi àddina te deefu ko rësal bee paresol moo di liwaawul hamdi moom lay xaroo njool makka yawmal jundi bee paresol moo di liwaawul maxfira bëley liwaawu rahmatin ak sutura bële ñu tudde ko liwaawul karami kum tiim nga am karaama am ay dërëmi ñu fab liwaawul hamdi samp asamaaw diggante mulkoog malakoon ñépp newaaw kum tiim nga seeru Mustafa yow mal xiyaam tabbi ca biir pare solom ba tenikaam keroog la jibril firi junni laafiya tiimale addina ñu mel nay raaya jibrilu dellu fab liwaawul maxfira sampu ca kaw madinatul munawwara leeram ga tiim xabru rasulullahi malaaka yépp di sujjóot lillahi bur yàlla daldi siñe jox yonen ba mu siñe naa tey jéggale naa zan ba bur yàlla daldi siñe jox yonen ba mu siñe naa jéggale naa tey zan ba jibrilu dellu fab liwaawu rahmati sampu ca kaw kaabatuhu bi rahmati ñu daldi tuur yërmande mbooleem duniya malaaka yay sabbaal di fara yu bon ya jibrilu dellu fab liwaawul karami aj ko ca kaw mu tiim doomi aadami jibrilu dellu fab liwaawul karami aj ko ci jawwu ji mu tiim doom aadami malaaka yépp wàcc tabbi réew yi wësal karaama yi ci ngën ji suuf yi xéewal yi ak wërsëg yi daldi baawaan ci doomi aadami ba mbir yi saawaan bi isni rabbil aalamiina ba fajar maha salaamatin ñu dellu di sabar yàlla ne leen nu ngeen def ak waa duniya ñu ne ko ful yu baax ya far yu bon ya waaju fi laab jibrilu ful sa laab ga ci turu taahiru guddig màggal ga waaju fi laab jibrilu ful sa laab ga ci turu taahiru guddig màggal ga kuñ fekk ngay zikkar ñu booleeg zaakiru mu faj sa aajo tudde abdul xaadiru kuñ fekk ngay rukkooñu wan la raakiw mu ful sa rakka ya nga siggi shaafiu kuñ fekk ngay nelaw ca biir màggal ga du tee ñu fay la genn wàllu guddi ga yàlla ne leeni yoolu malaaka yaa samaaw ak ya ca suuf ful naa ko may leen ñu ne waaw yàlla ne leen la dale mulkoog malakoot jox naa ko ñey màggal guddiyam nga ñu ne muut yàlla ne leen guddi gu ñëw ma xool leen ngir soppu leen junni bi junni xooliin wu ñëw maram mu junni ngir laylatul xadar ca naari sànni ni Mustafa gëne ci mbooleem jaam yi la laylatul xadar kawe ci guddi yi ni xeetu yónneen gëne mbooleem xeet yi la weeru koor gëne ci mbooleem weer yi taxawlu naa lii doy na waaju yi màggal ngir laylatul xadar ba daa ko faggul yoolub junni weer am ko genn guddi la yàlla wax doy na bu leen ko weddi yàlla ne xayrun min alfi shahrin wareesu ko nelaw bi usni xayri